Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. mbokki Sénégal àdduna wërngal këpp jaaxle jeex na la solution des solutions kan la Maître Keita dugg si ne ak doole fii ci Sénégal kon yéen waa àdduna yéen waa Sénégal déglu leen ndax jaaxle jeex na bépp jàngoro bu waay mën a am rek bàyyil xel ci Maître Keita mii may bëgg a wax. Maître Keita nag daf leen a indil ay garab yu bees tàq yéen ñi ko ñam nag taxu leen may wax ku ni Keita nag ku ne xam fa mu bàyyi ko te nag ku ne xam na ni sa tey dondu maam te maamam dafa def lu rëy ci dund Afrique ba ñëpp xam ko Maître Keita andil na leen garab yi ndoxum siti hémorroïde faiblesse sexuelle ak tous les maladies sexuelles rek bu waay mën a am contactel Maître Keita di nga ci am solution man nag maa ko tuddee la solution des solutions ku soxla Maître Keita contactel 78 114 22 93 76 213 61 19 78 114 22 93 wala 76 213 61 19 Maître Keita disponible na ci bépp client bu ko contacter rek mu faj say aajo mu ni nag bu leen fàtte li si xaar yi mun nag seet lu waay am lu la jaaxal rek lu la xamante ni da nga koy nattable muy sëy booy waaj a takk yow sa diggante ki nga soxla wala lépp looy liggéey booy waaj a dugg rek Maître Keita mu ni disponible naa ci woo ma rek ma waxtaan ci ak yow am na ci yoo xamante ni nii nag dañ ciy def code boo ko bëggee am lu la leer contactel Maître Keita ci numéro yi. Maître Keita nag mi ngi ñaanal Sénégalais yépp jàmm ak xiiwal. mbokk yi sunu waxtaanu tey wii dañ koy tënk ci tuuru sunu borom bi ñuy wooy al-alim yàlla mi nga xam ne mooy aji xam ji nga xam ne dara ump ko lépp la xam. dafa bokk ci wareefu ab jullit mu gëm ne suñu borom subhanahu wa taala am na ay tur yu bari ak i melokaan yu bari waaye yu rafet yu kawe. ay tur ak i melokaan yoo xam ne moo méngoo ak màggam moo méngoo ak tolluwaayam. tur yépp nag ak melokaan yépp day tegtale ne rek moom moo di buur bi nga xam ne lépp lu sëbët di tege rek moom moo ko sàkk moo ko moom moo xam la ca aju lépp itam. mu bokk ci turam yooyu nag tur wi ñuy wooye al-alim wala al-alim wala al-allaam yépp ñëw na ci alquranul karim waaye wii ñuy wooye nag al-alim nga xam ne moom ñëw na ci alquranul karim lu ma téeméeri yoon ak juróom fukk ak juróom ñaar suñ borom di ci xam le ne mooy al-alim ki nga xam ne moo xam lépp te dara ump ko moo xam lépp te dara ump ko waaye xam goo xam ne itam xam gu ñu mënta misaal la kudul moom aji bind ji subhanahu wa taala bu amee lum xam itam am na xam-xam ba fu muy yem moom nag subhanahu wa taala ak xamam amut fu muy yem amut lu muy bàyyi lépp la xam lu mbir rëy rëy lu mbir tuuti tuuti lu mbir sori sori lu mbir sew sew lu mu diji diji dara ump ko ci moom lépp lay xam. boo duggee ci alquran aaya yi nga xam ne mooy tegtale yaatu xamuk suñ borom xam-xam bu yaatoom yu bare bari la kenn mënu koo lim kon moom subhanahu wa taala mooy aji xam dëgg-dëgg xam mooy kii dañ kumpa mooy ki nga xam ne dara nëpp wut ci moom ci asamaan yi ak ci suuf yi suñ borom mi ngi wax ne wasi'a rabbi kulla shay'in ilma kenn ci yonent yi moo ko waxoon ne sama borom xam-xamam bi moo gën a yaatu lépp lu mu mën a doon. alquran wax ñu wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma lépp loo gis rek suñ borom ak xamam ëpp na loola peek na loola wër na ko bam daj kapp. doomu aadama yi léeg-léeg nga gis ci ku ñuy wooye aji xam waaye nañu xam ne xamuk doomu aadama ak xamuk ki bind doomu aadama sore nañ lool ni ki bind ni mu sore ak ki li mu bind noonu la seeni xam-xam sore. doomu aadama yi léeg-léeg nga gis ci kuñ naan borom xam-xam waaye mu tollu diggante boo xam ne day mel ne xam-xam ba daf koy réer. léeg-léeg nga gis ci kuñ naan borom xam-xam waaye fekk day am tuuti lu mu xam umpule lu baree bari wala lim xam mu xam xam-xam bii
te du xam lépp waaye am beneen xam-xam boo xam ne xamu ca dara. suñ borom nag moom ak xamam demewut noonu, ak xamam moom lépp la xam ak lu mën a doon ci looy teg bët ak loo tegut bët. kon doomu aadama bu ñuy wax ak xamam boo ko jéemee dendale ak xamuk suñ borom subhanahu wa taala danga naan nit ku xamul dara la, nit ku xam ne borom xam-xam bu gàtt la, borom xam-xam bu néew la. ak lu ñu mën a gis ci jamono ci loo xam ne xam-xama ko indi ci ak jëm ci kanam ak avancement ak xarala yu mën a doon lépp teewut doomu aadama day am lu mu xam waaye doo ko mën a méngale nag ak xamuk suñ borom subhanahu wa taala. ndax yàlla moo wax ne wa ma utiitum min al ilmi illa qalila, tuuti laa leen andil ci xam-xam, tuuti lañ leen andil ci xam-xam. nga xam ne kon doomu aadama lu mu xam lu mu rëy rëy ak lu mu bari bari tuuti la ci li nga xam ne moo di xamuk suñ borom bi subhanahu wa taala. fan yi damay xool ci benn site internet muy wax ci avion boo xam ne dafa réer, kenn xamut ci moom dara ba nii. avion boo xam ne nee nañ Malaisie la jóge woon, waroon a dem defe naa Japon, yaboon ci ay nit lu mat 200 ginnaaw bi mu jógee ci aéroport Malaisie boobu mu déparé lu matut fan ñeent fukki minutes kenn xamutut ci avion ba dara, ba fii ñu koy waxe kenn xamut ci moom dara. xam-xam bu ne jëfandikoo nañ ko, satellite bu ne xool nañ ko, fu ne dugg nañ fa, waaye mënuñoo xam ana avion boobu fu mu jaar. xamuñu daa daanu, xamuñ daa réer, moom daal dafa réer ci jaww ji, dafa réer kon ci adduna bi. loolu day tegtale ne doomu aadama ak xam-xamam lu mu bari bari suñ borom dana ko wan ne ko yow tuuti nga xam. ndax bu fekkoon ne xam-xam bi dëgg mate na ko avion bi lëmm bu sëf 200 nit lu topp du mën a réer rek noonu ci adduna bi te kenn xamut fu mu ne. kenn xamut mi ngi ci géej, kenn xamut mi ngi ci jéeri, ba fii ñu koy waxee kenn xamu ca dara. te gëstu bu ne def nañ ko ci lu mat 20 réew ak juróom bokk nañ ci gëstu bi indi seen xam-xam yi gën a xaral, seen technique ya gën a fort, satellite ya gën a mën a wër, waaye ba nii xamuñ ci avion boobele dara ak ñam safoon. loolu day tegtale ne doomu aadama kon lu mu xam rek am na lu baree bare loo xam ne ump na ko. te li ko waral mooy yàlla moo ne wa ma utiitum min al ilmi illa qalila, tuuti laa leen andil ci xam-xam. Seydina Muusa alayhi salaam bi mu dajeek waa ju baax jooju mu dajaloon ne ko damaa bëggoon topp la ngir li la yàlla xamal nga xamal ma ci. mu ne ko acci bisimilah nañ dem. dañu dem ba ci wetu géej gi ñu gis am picc moo xam ne mi ngi sëgg ci géej gi di naan. góor gu baax googu wax Muusa alayhi salaam ne ko yow da xam nga ne yàlla xamal na ma lu bari ci xam-xam loo xam ne yow xamoo ko, yow moom it yàlla xamal na la lu bari ci xam-xam loo xam ne man mii xaw ma ko, waaye boo boolee sama xam-xam ak sab xam-xam ak xam-xamu keneen ku dul ñun du wàññi dara ci xamuk suñ borom lu dul li picc mi di jël ci géej gi. kam lu toll ni li picc mi di cof ci géej gi di ko naan, sag xam ak sama xam ak xam ku dul maag yow noonu rek lañ koy mën a misaale. kon doomu aadama suñ borom jox na ko xam-xam waaye doo ko méngale mukk nag ak xamuk suñ borom subhanahu wa taala. ñu yër ci alquranul karim fekk ci jumla wallahu yaalamu wa antum la taalamuun, wallahu yaalamu wa antum la taalamuun. yàlla rek moo xam waaye yéen xamu leen. wax na ko ñeenti yoon baat boobu ci alquran ba ko juróomeel mu wax ne inna allaha yaalamu wa antum la taalamuun. li muy tekki mooy mën nañ cee jël benn aaya ci yi nga xam ne daf ci la jumla bii nekk muy wallahu yaalamu wa antum la taalamuun. dafa wax ne kutiba alaykumul qitaalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu yaalamu wa antum la taalamuun. yàlla dafa ne faratal naa ci yéen xeex muy jàkkaarloog noonu yi di rayante. mu am ci yéen ñoo xam ne dañ koo bañ ca la waxee ne nag ne mën naa am nga bañ dara fekk loola moo gën ci yéen, mën naa am ngeen bañ dara fekk loola moo gën ci yéen, mën naa am it ngeen bëgg dara fekk loola baaxut ci yéen. lu ko waral mooy wallahu yaalamu wa antum la taalamuun. yéen xamu leen, yàlla moo xam. ñu bàyyi ci ñun doomu aadama yi bu ñuy bëgg
du nu bëgg lu nu xamut néewaane nga gis nit ku bëgg lu mu xamut mbaa mu bëgg ku mu xamut waaye ñu bari itam bu nuy bëgg du ñu xam ba xam la ñuy bëgg lu baax ci ñoom la wala lu baaxut ci ñoom loolu moom suñu borom subhanahu wa taala moo ko xam te loolu am na qissa buñ ci nettali bu mat a bàyyi xel bu mat a déglu dañoo xam ne dafa am genn góor goo xam ne dafa wakkiirlu woon ci yàlla wéer mbiram ci yàlla subhanahu wa taala lépp lu mën a dal nit du ci weesoog moom lii de moo gën ci yow ndax bu gënul woon ci yow yàlla du la ko teg moom góor googu nag dafa jege woon lool ab buur doon bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy xalaatal mu am bis buur bi génn ànd ak mbooloo di doxantu ci àll bi ak di rëbb buur bi ngànnaay li mu yor am lu mu ciy def rek far mu gaañ ko dagg benn baaraam waa jooju ne ko lii de daa gën ci yow rek moo tax yàlla teg la ko ñu ko waxee buur bi mere ko ci lool nag mere ko ci lool ba mujj ko tëj kaso tëj ko diir bu yàgg-yàgg bu mat at mu am benn bis boo xam ne buur bi génnaat ànd ak tuuti ci ay ñi koy wattu demaat ci àll bi di doxantu ak di rëbb ñu dem ba ci àll bi ñi mi àndal li ñuy néew néew mu ne leen nañu tisaaroo kenn ku ne na jëm fenn bu ko defee kenn ku ne jéem a rëbb daal moom mu beru dox tuuti rek aw nit wàcc ci kanamam woo xam ne kenn xamul nuñ mel nit ñu doy waar ñoo xam ne dañoo raglu lool jàpp buur bi ne ko ñun day dañoo am suñu xërëm boo xam ne dañ koy tuural dereti doomu aadama at mu ne at mi bu bis biñ ko war a tuural deret bu ñëwee ñoom dañuy génn rek dox kuñ njëkk dajeel dañ koy xool bu melee na leen gënal ñu daal di koy reyal seen xërëm boobu ñu jàpp buur ba kon war koo rey lu ne mu lay ko lu ne mu xam leen ko kilifa la buur la bu ngeen bëggee alal lu ne mën naa leen ko jox waaye ñoom dégluwuñ loolu ndax li leen yitteel mooy deret bi ñu tuural seen xërëm boobu mu ñu demee ba bëgg koo rey nag jàpp ci loxo bi gis ne baaraam bi daa dagg ñu ne ko accam yow kay doy wuñ la dara ñun suñu xërëm bi duñ ko rayal koo xam ne dafa am sikk daal di koy bàyyi mu dem ne ko bu ñu xamoon ni nii nga mel temps bi ñu def ci yow di wax ak yow duñ ko def dañ lay bàyyi nga dem bàyyi ko mu dem ngir baaraam bu dagg ba mu jógee foofa rek lam njëkk xalaat mooy waayam dina ko woon lii de daa gën ci yow moo tax yàlla teg la ko mu daal di dem génne ko ca kaso ba daal di koy jéggulu daal di koy neexal waa ji ne ko jarut nga di ma jéggulu ndax man tëj gi nga ma tëj ci kaso bi daa gën ci man moo tax yàlla dogal ko ci man waa ji ne ko man de xam naa ne sama baaraam bu dagg ba nga waxoon ma ne ma moo gën ci yow tey jii moom gis naa li tax nga waxoon ma ne ma moo gën ci yow waaye yow lu tax nga wax ne tëj gi ma la tëj kaso moo gën ci yow bëgg naa nga leeral ma ko waa ji ne ko xam nga naka jekk sa ku lay xalaat li laa woon sa conseil technique laa woon musuñoo taqali koo fenn fu ñu ma foo ma sa jëm danay ànd keroog bi la gaa ñi di jàpp bu fekkoon ne fekkuma ci kaso bi ñooy ànd te buñ la xoolee nga am sikk ñu xool ma amuma sikk man dañ may rey kon tëj gi ma tëjoon moo gën ci man kon li yàlla wax ne wallahu yaalamu wa antum la taalamu yàlla moom moo xam waaye yéen xamu leen mën naa am nga bëgg dara fekk loola gënut ci yow mën naa am nga bañ dara fekk loola moo gën ci yow kon loolu liñ ciy dégg rek mooy loo mën a bëgg ak loo mën a sabablu ngir am ko boo ko amul jàppal ne dafa gënut ci yow moo tax amoo ko lu la dal itam jàppal ne dafa gën ci yow tax yàlla moom du teg mukk ab jaamam dara ngir mettital ko wala leneen waaye lu mu ko teg rek dafa fekk ne loola moo gën ci moom loola moo ñu jural ñu jël suñ mbir wéer ko ci suñ borom subhanahu wa taala lépp lu agsi ci ñun ñu xam ne daa gën ci ñun lépp luñ sabablu te mënuñ koo am it ñu xam ne dafa gënut ci ñun moo tax amuñu ko waaye danañ ci dégg ni itam danañ ci jànge ni itam war nañu di fuglu suñ borom ginnaaw ba ak xamam nii la demee te wax na ko fu baree bare lépp lu doomu aadama di def ak fu mu ko mën a defee ak loolu lu mu tuuti tuuti suñ borom subhanahu wa taala mi ngi koy xam te dana ko ci am lu mu ko ca defal mbaa mu def ko ca kon dañuy war a yóbbu ci ñun lu ñu mën a di def ak lu ñu mën di wax
nañ ci bàyyi xel xamuk suñu borom gi subhanahu wa taala nga xam ne dara ump ko. yàlla moo wax ne wa asirru qawlakum aw ijharu bi li ngeen di wax bu leen neexee ngeen wax ko ndànk dee ko bu leen neexee ngeen wax ko ca kaw waaye moom innahu alimum bi daati sudur li ci seeni xol li ci seeni dënn moom la xam sakkaa kon li nga xam ne moom ngeen di tudd ci seeni làmmiñ am na fu mu waxoon ne wa laqad xalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu ki nga xam ne li sa xel di xalaat daf koy xam kon li ngay wax ci saw làmmiñ lu mu suufe jàppal ne mi ngi koy xam te ni nga xamee wax ji noonu lay xamee jëf ji te noonu la koy tegale bu ëllëgee lu ca war rek nag mu defal la ko ca bu dee lu baaxa fa li lay xam bu dee leneen nag yam ci yàlla musal ci aay boobu ci la tofal ne ala ya'lamu man xalaqa wa huwa al-latiful xabir axa kay li tax mu xamee leen nii mu leen xamee mooy daf leen a bind te ku kerye mbir yaa koy gën a xam ku dul moom ala ya'lamu man xalaqa wa huwa al-latiful xabir ay misaal yu bari mënees na ko cee jël mën nañu jël téléphone bi bari na ay option bari na ay mbir yu ci nekk yoo xam ne man mi ko yor mën naa ko cee jëfandikoo waaye ndax li ma ci xam mënees na ko méngale ki nga xam ne nag moo ko xalaat ba defar ko ba mu mën lool déedéet ala ya'lamu man xalaqa wa huwa al-latiful xabir kon yàlla moo gën a xam moo ñu xam laa wax moo ñu xam moo xam li baax ci ñun moo xam it li baaxut ci ñun lii yéwénal suñ mbir moo ko xam lii tax suñ mbir ñàkk yéwén moo ko xam kon lépp lum ñu sant nañu xam ne yéwénuk suñu mbir moo ca nekk ñu góorgóorlu ca te lépp lum ñu tere ñu xam ne dafa baaxut ci ñun ñu jëm ko sori suñu kem kattan loolu ku ko xas ku ni xas di doxe di bàyyi xel borom subhanahu wa taala ak lu mën a xew kenn du la mën a dugal ci loo xam ne dafa wuuteeg li nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala atte ci mépp mbir mu mën a doon kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax xam ne yàlla moom dara ump ko lu ci waay di def mbaa mu koy wax ak fu mu ko mën a defee fu mu ko mën a waxe lu mu lëndëm ak lu mu ruqe moom suñu borom subhanahu wa taala mi ngi koy xam wa indahu mafatihul ghaybi laa ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fi lbarri walbahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumati al-ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin aw xob sax bu naree wadd ci garab suñu borom subhanahu wa taala bind na ci bu yàgg ne garab sàngam waxtu sàngam xob dana ca wadde dal barab sàngam naaw ba àgg barab sàngam lépp ci xam suñu borom subhanahu wa taala kon mooy aji xam ji nga xam ne dara ump ko lépp lu ci waay di defati mbaa nga koy wax na nga bàyyi xel ne sa borom subhanahu wa taala mi ngi koy gis tam mi ngi koy xam yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal jàmm te def ko ci réew ji yépp yàlla ñu yàlla barkeelal suñu yëngatu yàlla ñu yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk amin Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse.